أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. nuyu mbokki taalibe yépp di week sunu darsoob fukk ak ñeenteel ci téere bi tudd tasawudu sixaar. ñu doon jàng buntub imaan muy gëm yàlla, gëm ab dogal moo ci mujjoon démb. ñu tàmbalee ci kon dugg ci buntub islaam, ni ñuy wéyee santaane yàlla ci kaw suuf. ñaan yàlla kàttanal ñu barki borom Tuubaa. fahimni al ilma wa zidni ilma wa amalan wa addaban wal fahma rabbiya liksi fil uluma nafia waj'al hayati min shaqa in mania. mu ne baabun li ab buntu la fil islaami ci wéyee santaane yàlla ci kaw suuf. mu ne islaamukum seen islaam yaa ayuha sigaaru yéen ndaw ñi liman ci yàlla mi nga xam ne laxoo ñeel na ko adduniya àdduna wa tilka daaru ak góogale kër zikrul ilaahi moo di tudd turu buur ba, wa salaatu ak julli, wa siyaamu ak koor, xajjun ak aj màkka, zakatun ak natt asaka, kullu zi mu ne képp ci nag xat yuraamu def na ko sàkku xat man mbir mu muy aji war. mu ne diine ci boppam dañ ko xaaj ñetti xaaj, benn bi moo tudd imaan, ñaareel bi moo tudd islaam, ñetteel bi moo tudd ihsaan. ñu koy woowee fiq tawxiid, fiq, tasawuf. kon ñu doon jàng imaan muy gëm yàlla, liñ la waxoon ne tawxiid moo la koy jàngal. ñu ñëw ci buntu islaam bi nga xam ne kon fiq moo la koy jàngal. mu ne yéen ndaw ñi bu ngeen bëggee xam ni ñuy wéyee ndigal yàlla yi ci kaw suuf, yàlla mi nga xam ne moo moom àdduna moo moom alaaxira, moo moom kër gi di àdduna moo moom alaaxira tamit. lislaam da ngeen di xam ne lislaam am na juróomi ponk yoo xamante ni yu ñu war a gëm la, yu ñu war a xam la te jëfe ko. bi ci jëkk mooy wax ñaari baati seede yi, laa ilaha illallahu muhammadun rasulullah. bu ne zikrul ilaahi tudd turu buur ba, loolu la ci jublu. tudd gi nga koy tudd nag te fas gi nga koy fas ci sa xol mooy dellu ci imaan. tudd gi nga koy tudd ci sa làmmiñ mooy seere ne yow ab jullit nga. kon képp ku ko wax rek jàpp nañ ne ab jullit la. wasalaatun ak julli, siyaamun ak koor, aj màkka ak nat asaka. juróom yi mooy juróomi ponki lislaam yoo xamante ni mooy bu doon lislaam mbaar la ñu ne mooy jën yi nga xamante ni ñoo ko téye. waaw moo tax mu ne faslun li ab dog la fi zikri ci tudd yàlla. wa lafzu laa ilaha illallahu baatub laa ilaha illallahu baatub amul benn buur bu dul yàlla. muhammad arsalahu yónni na ko al ilahu buur ba. mu ne baat boobu day sàllaa mu ne sàllaa yàlla na dolli tedd nga alayhi ci moom bi salaamin ànd ak dolli wóolu allahu yàlla samiun ka aji dégg fii jamii sahaabihi ci mboolem sahaabam ya an alihi walis ñooñam wala ci gannaaw ñooñam. afdalu mu ne moo gën maa lépp loo xam ne na taqoxoo tudd na ko man ka nga xam ne yazkuru dana tudd. fa kullu man képp koo xam ne ankaraxoo weddi nga ko fa yaxsaru danga perte. wa man adaama képp koo xam ne saxal na zikrahu ak tuddam mustahdiran te muy aji teewlu ko ci xol fa raabixun dana tonowu aji tonowu la wala yu laaqi te du dajee kadara nax-nax. mu ne baatub laa ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallim. mu ne baat boobu day mooy amul benn buur bu dul yàlla, maay seere ne amul benn buur bu dul yàlla, di seere ne muhammad ndawal yàlla la, moo ko yónni ngir mu gindi jaam ñi. maanaam tudd gi nga koy tudd ndax baat boobu lañ jël def ko muy màndargaam gëm yàlla. képp koo xamante ni wax na ko rek mënatuñ laa génne ne yow doo jullit. moo tax ñu jël ko ñu ne lépp loo xamante ni war nañ koo gëm ci lislaam, ci gëm ko ci yàlla ak lu ci aju, baat boobu dafa ëmb lépp. moo tax ñu def ko muy buntu gëm nga xam ne boo ko tuddee rek daal ngay doon ak jullit.
mu ne fekkee da nga koo fas ci sa xol nag kon loolu mooy dellu ci imaan seere gi nga koy seere ci sa làmmiñ nag ba ñu xam ne ab jullit nga man laa atte ci attey lislaam fi ñi ni ñuy attee jullit ñi ak boo faatu woon tey ñu defal la lu ñuy def ab jullit mooy tudd gi nga koy tudd ci sa làmmiñ ñaar yooyu bu dajee rek ñu xam ne ab jullit nga ci biir jullit nga ci bitti su fekkee ne nag da nga koo tudd ci saw làmmiñ te fasoo ko ci sa xol bu boobaa moom la ñuy tudde naafeq mu ne bari woon na lool jamonooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag baatub laa ilaha illallah muhammad rasulullahi moo tax mu ne moo gën lépp loo xamante ni nit ki dana ko tudd ci aw làmmiñam baat boobu moo ko gën lépp luy gën ci gémmiñ rek mu ne baatub laa ilaha illallah muhammad rasulullahi moo ko gën dañoo bëgg nag ku koy farali di wax lu bari waaw mu ne képp koo xamante ni weddi nga ko da nga perte mu ne képp koo xamante ni saxal nga ko di ko wax maanaam di ko tudd lu bari ba pare te fekk ngay teewlu maanaam ci sa xol mu ne kooku day da nga am li nga bëgg àdduna ak alaxira te doo dajeek benn nax-nax wala benn lor loo xamante ni lu lay gàllankoor la ci gàttal daal baatub laa ilaha illallah muhammad rasulullahi baatub laa ilaha illallah maanaam ci firi mu gàtt rek nga ne amul jenn jëm joo xamante nii ju sell la doylu ci boppam sëkk aajowut kenn aajowut fenn aajowut lenn soxlawut dara ci kenn lépp mënal na ko boppam ku mooy yàlla rek moo ko def nga tegaat ci ne amul jenn jëm joo xamante nii ñépp a ko aajowoo fépp a ko aajowoo lépp a ko aajowoo amul kenn koo xamante nii mën naa nekk fenn te aajowoo daw jëme ci moom ku dul yàlla kon laa ilaha illallah muhammadu rasulullah maanaam am pireem ñaari tomb la yàlla moo doylu ci boppam sëkk aajowul fenn aajowul leen aajowul kenn te ku dul yàlla aajowoo nga ko fu dul yàlla aajowoo nga ko lu dul yàlla aajowoo nga yàlla loolu yàlla rek moo ko def ndax nit lu mu baax ci àdduna ak fu mu mën toll ak nu mu mën mel aajowoo nit ñi aajowoo ko am ñu ko soxlawul waaw am na ñuñ tey fa ñu nekk di dund xamuñu sax ne yàlla mos naa yónni yonent bu ab yonent sax te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp luñ sàkk moo tax ñu sàkk ko te am na ñu xamut ne sax yàlla mos naa yónni yonent gëmuñu ko am ñu ko xam ba pare gëmuñu ko toppuñu ko ku mos a ñëw rek ñii gëm la ñii weddi ba ci Serigne Touba mii nga xamante ni moo mujj ñëw ak mboolem wali yi ñi nga xam ne suñu borom andi nañ ci kaw suuf ngir ñuy leeral diine day am ñu la gëm am ñu la weddi waaw kon loolu yàlla rek moo ko def waaw ci gàttal daal lislaam juróomi ponk la am bi ci jëkk mooy wax ñaari baati seede yi ba ñu xam ne ab jullit nga ak julli koor nat asaka ci alal ju ko mate aji makka ci ku mu jàppandi waaw mu ne bi ci jëkk nag bi mu la ci jëkk a tuddal mooy tudd yàlla gi mu ne la baat boobu moo gën ci lépp loo xamante ni dana gën ci làmmiñ képp ku ko weddi da nga perte àdduna perte alaxira te sëriñ bi ne ku weddi ne yàllaay buur da nga dem ba bés ñëw nga xam ne yàlla rek kay buur képp ku weddi ne yonent bi suñu borom moo ko yónni da nga weeti bés ba gëm ne yàlla moo yónni yonent bi te bu boobaa xam ko ak gëm ko dootul jëriñ dara ndax day wees mu ne képp ku ko mën nag te saxal ko di ko tudd te di ko teewlu ci sa xol moom lépp loo bëgg ci àdduna ak alaxira da nga ko am te doo dajeek dara loo xamante ni lor lay doon wala nax na ñu ngi tuub bu baax di jégalu ci ñàkk leer gi ak ñàkk fasaaxa gi ñu ngi koy tuubal ñëpp waaw lu ci dëng rek ñu bokk jubanti lépp lu ci jub ñu bokk ñun ñëpp jëriñoo ko ci barke borom Tuubaa waaw di sax di laa bi rewante ci suñu biir te jëmmi yàlla ak sëriñ bi rek tax ñoo ngi leen di tuubal baax nag ci wax ju bari jekk yooyu jërëjëf